fondation Donay Mame Faty Diakhaté di mbooloo moo xam ne baaxoo nañoo ñëw ci yow di indi seeni addiya jëme ko ci liggéeyu Serigne Saliou bii nga xam ne moom nga nekk ci kanam tey jii nag ñu dellusiwaat niñ ko baaxoo defee ziyaar bi nag dañ ko yaatal lool ba mbooleem foo xam ne kenn ku bokk ci Donay Mame Faty Diakhaté nekk na fi ci réew mi rek bàyyi koo nga fa ñëw muy daare yi nekk ci réew mi yépp fenn desul ak seeni jëwrin ak ña topp ci ñoom ñëw gi ñëw nag tey indi lii nga xam ne baaxoo nañ ko indi muy daldi dongo yi ren jii ñu natt ci du tolloog 5 junni peeri dàll lii lenn la ci rek waaye li ci des mi ngi ci biti yii mu àndal nag ci ay téere ak laytaay yu ñu jullee ak ay parfum moom jëfi cofeel la rek joo xam ne kenn ku ne da koo ŋàbboon ci loxoom ngir ziyaareelu ko ñi yëkkati kàddu nag ginnaaw bi ñu santee yàlla sant Serigne Touba sant Serigne Saliou mi nga xam ne moo nu boole ak yow ndax xam nañu ne Serigne Touba yaatu na lool waaye li muy yaatu it Serigne Saliou rek lañ ci am te sant nañ yàlla bu baax ndax xam nañ ne am Serigne Saliou day tawféexi sunu borom la bu ñu nekkee nag ci biiri mbooloo jiite leen ñu di ay ndaw ñi ci ëpp mosuñoo gis sëriñ bi dañ koy dégg rek bu nu àndeek ñoom ne dañuy xeeñtu yoonu Serigne Saliou gis gii ñu la gis sa kanam it war nañ cee sant yàlla bu baax a baax ndax amul lu mu wuuteeg jëmmi Serigne Saliou mañ doon gis ba tax na sunu xel dal na lool ba lépp loo xam ne jëf nañu ko dafay fa sunu kàttan toll waaye lañu yéene ci jëfal la ko ci sa liggéey bii nga yoral Serigne Saliou loola moom sunu jëf du ko mën mukk ndax fa ci yéene toll dafa sori ñoo ngi sàkku ñaan nag bu baax ci mbooloo mi nga xam ne moom la ñu àndal te ñuy ay jàmbaar lool fu nekk nit bàyyi ko fa di ay góor di ay jigéen am cofeel lool ak bëgg lool ci liggéey bii ñuy liggéeyal Serigne Saliou nga ñaanal leen Mbàkke sunu borom nangul leen seeni liggéey te eggaleel leen seeni yéene kenn ku ne fa mu bëgg a egg ci liggéey bi ci ak man sunu borom yàlla na ko fa eggale di la jottali nag nuyoo ak ziyaar ak jëfi mbooleem ko bokk ci daara ji te yàlla dogal mu nekk bitim réew ndax ñi ci féete ci réew mi moom ñi ci ëpp ñëw nañ waaye dafa am daara yu bari yoo xam ne bitim réew la ñu nekk te seeni jëf egsi na waaye seeni jëm mënta egsi ñu leen di yéene waa leel ci sunu jataay bi Mbàkke gis gii ngënu gis yàlla na mel na teg nga leen bët gis gii ñu la gisit yàlla na mel na ñoom gis nañ la teg nañ la bët loolee rek lañ leen di fasaaleel ndax xam nañ ne fa ñu nekk loolooy seen yéene te gis gii ñu la gis day ñun wuutale wuñ ko gis ga ñu gis Serigne Saliou Mbacke wuutale wuñ ko it gis ga ñu gis Serigne Touba kon nag jàpp nañ ne egsi nañ fi Serigne Touba jàpp nañ ne itam li ñu mën a kus néew ba def ko muy addiyee jàpp nañ ne egsi nañ Serigne Touba ndax yàgg naa la ko wax ci sa kanam di la wax ne la man day jëf ju jëm feneen laa munta garanté waaye wóor na ma ne lu egsi ci yow egsi na ci Serigne Touba moo tax waxtu wu ñu fi jëmsee dañuy jàpp ne ci Serigne Touba lu ñu jëm noonee sax nag laa leen ko doon soññee bi ñuy waajal siyaar bi ne leen nañu fàttaliku mag ña nga xam ne fii lañ daan jóge dox dem ba gànnaar di fekk sëriñ bi di yanu ay yenn yu diis te seen tànk rek moo leen daan dimbali ba ñu egg ñun nag bu ñu xëyee ci kër yi balaa fukki waxtu ak ñaar ñu egsi man laa teg bët te yaakaar ña loolee yaakaaroon kon jàpp naa ne ak cant yàlla war naa am ci liggéey bii ñu ciy dagaa nit la nga xam ne ña fekki woon sëriñ ba gànnaar ba mu tuddal leen inna alladina ila charchara xat xasadu siyaarati faara xuddaarin aw chara Mbàkke ñu ngi koy dagaan ci sunu siyaar bii ci sunu jotaay bii nga fàggul ñu te loolee sëñ Tubaa fàgguloon mag ña xam nañu day mënuñoo mel ne ñoom mënuñu leen a dab waaye seeni yéene rek la ñu yéene amoon nañ tawféexi gis sëriñ Tubaa ñu nit am nañ tawféexi gis la kon nag ñoo ngi sukkandiku ci loola ak seen barke loolee alquran wax allasina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom dugal ñu ci loolee di la sant bu baax lii jot a dugg nag mooy góor ñi
waaye jigéen ñi ñi ngi ci biti dañoo bëggoon rek bu ñu yëkkatee kàddu yi ba noppi ñoom ñu dugg rek Mbàkke teg la bët ndax seen yéene la seen bëgg-bëgg la. yitte yi bari na lool am na ñu fi ñëw ngir ziyaare am na ñu fi ñëw ngir ay aajo am na ñu fi ñëw ngir jébbalu si loolu lépp nag ñu ngi koy dugalaale sama kàddu rek Mbàkke xam ne na sax matal na lépp Mbàkke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo ak ziyaar mbooloo mi. te di ci teg ak cant lool. ne ndax liggéey bii nu bokk muy liggéeyal sëriñ bi te mu di sunu jaamu yàlla ñun ñii nga xam ne dangeen ñoo jiital ci liggéey bi dañoo waroon a sol sunu dàll di wër di leen soññ loolu nag bokk na ci liñ leen sante waaye dikkin wii ngeen dikkee it am na cantuk boppam mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nee na ànd gi ngeen ànd ak ànd la waaye du teqalikoo kon loolee tax ñu xam ne sàmmoonteeg ndigal loolu mi ngi ci biir ànd gi di leen yeesal ak cant lool ci liggéey bi ngeen àndaale nee na mel na ne kenn ku nekk déglu na kàddoom ci kii ngeen jox seen kàddu nee na day mel ne damirul murit nee na moom la làmmeñu njiit di tarjuma làmmeñu maam sooye bu mi nee na day mel ne xolub murit lay tekki rek nee na looloo tax mu ne kon mel na di déglu na seeni kàddu yéen ñëpp ci ak kàddoom moom nee na day mel ne moom kàddu sëñ son bi la daan gën a dégg ci xàmmee ay kàddoom nee na waaye dégg na ci moom limub dàll yi ngeen ëndaale nee na gis na it yeneen yum àndal nee na day mel ne nee na jubluwuñu woon sax woote di ko dajale waaye xeruk murit nga xam ne kuy jóg rek àndaale dara moom lañ dajale ba mu ànd ak limub dàll yi nee na waaye lépp ay tawfeex la nee na loolu mu wax ne it ne luñ fi indi jàpp nañ ne teg nañ ko ci loxol sëriñ bi nee na da ciy dolli te sëñ bi nangu ko te sëñ bi nangu na ko waaw nee na loolu lu neex a xam la ndax limub daal yi ngeen fi indi ñun duñ ci sol wenn
nee na fa ñuy liggéeyal sëriñ bi rek te ca la nu bokk. nee na foofa rek la jëm. yi nga xam ne itam ay muqtadafaat la. yu ñu fi dajale. lu ci nekk dana am boppam. nee na yi nga xam ne ay poraat la it yuñ ci boole lu ci nekk rek am na roqub boppam bu mën a dugg. nee na ñoo ngi gis ne sunu bis bu màgg bi ñuy jublu si mi ngi jublu si mooy bisub màggal gi. nee na bisub màggal gi it fii dàll yi jëm muy ca daara ja. daaw biñ leen di defal wàccaayu màggal. ba wàllu góor ñi féete. soxna yi ci seen bopp. seere nañ ne. mësuñoo am wenn wàccaayu màggal bu toll ne wi wàccaay wi toll daaw. kon day mel ne lu ci rëcc it mën naa jëm ci woowa wàccaay. nee na day mel ne li ci yem ci jëmmi boppam de xanaa mooy mbubb mi ngeen ko sarax indaale ko. nee na tuub na sax baatub sarax gi ndax sëriñ bi àddiya rek ay jëm ci moom. neen daa bañoon wax baatub àddiya ji rek mu mel ne daa weesu ñakub taalibe. nee na xanaa kon mbubb mi moo ci lu muy jëfandikoo ci jëmmi boppam. waaw te kon ba tey génnu daara ji. nee na kon loolu tax mu wax ne lii ngeen fas ci liggéey bi ne ci loxol sëriñ bi ngeen ko teg nee na loolu egg na. nee na kon alhamdulilah. nee na am na loo xam ne it béggee nañ ko biñ laataa gise mooy kuréel bi ngeen doon nuyoo ci biti. nee na ñi ngi leen ciy sant te di leen ci soññi te xam ne jëwriñ ji ngeen jox kàddu moom li muy wax xam na ko. ki ñuy jëwriñal ñun ñëpp fa ko alxuraan tollu woon ak xasaayid yi xam na ko. xam na ne lu mu mën a doon rek loolu la ciy jiital ci ay ndigalam ca lay soññee it. nee na loolu nag da ciy jublu ne ñi nga xam ne ñoo ci toqee ko woon nañ ci gën a dëgër bu baax. ña nga xam ne jotuguñu woon ci egg ci toqeeku ci it nañ góorgóorlu ci toqeeku ci. nee na am na ci takk boo xam ne bu ngeen ko seetloo ci xasaayid yi di ngeen xam xiima bi mu am. mooy ñi doonati jullit lañ gën a bañ ci àdduna mooy alxuraan. nee na koo xam ne it lam wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la bu jubluwut ci xasaayid yi ñàkk a xam la wala maar dem ci wet ga ca des.
nee na yéenewu ko boppam te du leen ko yéene. kon nag ñun ñi am tawféexi jot ci xasaayid yi nañ jàpp alxuraan te jàpp xasaayid yi. allahumma amin. nee na dafa mel ne waxtu wi xaw naa xat. ndax ñeneen ñu yëglu ne ñi ngi agsi. nen kon dañ leen di yaatal ñu mën a agsi. nee na waaye nag li ñuy daaneele kàddu yi. nee mooy madatu lillahi yadi bil muntaqal mu ay yadi. baatin la. waaye saahir si nag bokk na ci ne sunu yéene ki ñu sun borom tawféexal ci jaamu yàlla goo xam ne dañ koy jaare ci liggéeyal sëriñ Tuubaa. yàlla na sun borom saxal loolu ci sunuy xol te leeral ci sunuy xel te tàggatal ñu ci suñuy cër sunu wér ak sunu wërsëg lépp loo xam ne yéene nañ koo feeñal ci liggéeyal sëriñ Tuubaa te wërsëg di ko maye wala ak wér lu ci nekk yàlla na suñu borom defar lu kawe yéene jooja. bu ñu ko defalee yàlla nañu tawféexal liggéey ñu tawféexi ñu liggéeyal ko ba mu gërëmal na ko te may gi ko suñ borom jagleel it mu aar ñu ci ba dara bañ ñoo ruur allahumma amin.